ku doon laajte faali ngooy yegsi na dëgg la képp kuñ fi doon jiiñ borom jaaro bi nekke doonoo ko dañ la doon naax ponkal maa ngi kookan la sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi bu efficace bi jaaro bi nga xam ni boo ko takkee sa wërsëg yépp ay ubbeeku ñàkk tàggoog ak yow ba faw maa la ko wax sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi Sénégal xam nañ ko de waaye diaspora bi moom rek la ñuy waxtaanee maa la ko wax ki rasulilaay sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi listixaar ak seet moo ci toog day tàmbar say mbir te lépp lum la wax jàppal bayre bu kenn dut naa table mag ñi xam nañ ko ndax moom rek la ñuy jëflanteel ak bayre boo munti xalaat mu ngeek moom ay nomba kéemaan nomba yoo xam ni kaaraange moo ci gaaw ay nomba yoo xam ni boo ko takkee sa ndigg lépp lu la nar a dal sa yaram da koy sentir assurance la lii di nopp bokk na si ay mëninam képp koo bëgg ba yaakaar ni mënoo see jot bul hésiter seet si ko gaaw yow mi bëgg a tukki wala nga nekk Europe bëgg a ñibbis wala nga am jafe-jafe kayit say mbir dëgër lool ba jaaxal la seet sil gaaw Serigne Moodu borom jaaro bi mu assuré la ko faiblesse sexuelle hémorroïde bu nëbbu ak bu làkku nit ki amee la bor bañ la kaa fay moo ci gaaw Serigne Moodu borom jaaro bu baax bi fekk ko gaaw Dakar Kër Massar robinet Malika Montagne Touba Daaru Marnaan ancien garage Dakar bi Kaolack terrain Boustan wala nga woote ci 76 244 36 40 77 981 69 29 Serigne Moodu borom jaaro bu baax bi dëgg yaay taalibe Serigne Saliou bi loolu laal mu am barke. Tapha Gueye numéro 2 dañoo mos a toog di waxtaan xam nga kooku moom jinne bërekat la. waaw jinne la. mu ne ma Modou Mbaye chute ma ne ko waaw mu ne ma jël dafa am jël boo xamante ne nii force moo koy def. ma ne ko waaw mu ne ma am jël boo xamante ne nii technique moo koy def. ma ne ko waaw mu ne ma am jël boo xamante ne force ak technique ñoo koy def. te ñi en ce moment ñi nekk ñi ma dégg ñiy wax ni yëpp ñoom dañoo jàpp ni làmb ji doole moo koy jeexal mobile. waaw léegi waaw xam nga làmb dafa am lu ci nekk. mooy doole bëre nangam liñ la limal yooyu yëpp dafa am ci biir làmb. mais bu bañee di juum chaque jour da ngay analyser mbëri yi di bëre. xeetu bëre bi ñuy bëre lan mooy jeexal seeni bëre. waaw lan moo koy jeexal ok. mbër yi bëre ñoom mbëri xeetu ndoxtu yi ñu am ci bëre seen bëre lan moo koy jeexal. comme gars yi di comprendre benn affaire mën a bëre rek doole la. boo mënee bëre ba xam fi ñuy jàppee xam fi ñuy défendre xam fi ñuy tëjee nit ba du bëre xam fi ñuy tijjee bëre loolu mën a bëre la. li ma doon wax benn waaye dafa dama Lac de Guiers numéro 2 mënul bëre ma ne ko daa mën a bëree tax lu bërekat yi bëgg a def mu xam ko. luñ teg mu teggi ko ok. waaw loolu boo mënul bëre mënoo koo xam. bala nga koy xam nga dem jëli benn body building benn yëkkatikatu weñ bu toll ne nag indi ko ci làmb ji. mu daan ba pare jox sa morom parce que xam la moo tax am na doole am na force li mu attan gars yi at nuñ ko mais li gars yi di xalaat xamu ko parce que munul. waaw. mun a bëre doole la. léegi Siteu ak Modou Lo boo déggee gars yi di wax doole. ci côté Siteu parce que xëy na Siteu facetu bëre bi muy bëre la. mooy Siteu bëre c'est rare la ci naxante. action yi muy bëree moom Siteu action yi muy bëree force moo koy def. bien vrai que action bi xam-xam la mais force mooy def ay action wu Siteu. ok doole mooy ok. Siteu ay ndoxtu bëreem action yi muy bëree doolee koy jeexal. parce que daa tàmm ci bëre di xar jéppét. waaw daa tàmm ci bëre di aj nit ki mu ñëw mu kott la kottu mbiti chargé la boppam. waaw. li mu daanee Papa Sow pëtëxal ko Papa Sow ñëw mu jaay ko tànk bi parce que tànk bi daa am doole. Papa Sow lekk tànk bi ba jeex mu yóotu ca taatu ngemb li def rotation dëpp ko par force loolu technique la mais force ko jeexal. léegi nag boobu looloo tax tey boobu ba léegi amateur yi naan doole ji. mais pour ñu bañ a naxante ñu bañ fi essayer di wax nangam ak nangam Siteu am na doole ju daan instant bii ku dul Modou Lo. Siteu ñii ñuy waxee nii am na doole ju daan ku dul Modou Lo. léegi nag dëgg la. ba pare beneen bi ci topp mooy Siteu mu ngi ci bonne préparation pour bëreeg Modou Lo. waaw. ci fi mu nekk nii tempo bi baax na. ci tempo bi mi ngi ci bonne préparation pour daan Modou Lo. léegi nag
préparation bi mun na def faay ci dernière 2 semaines mun na def am faay ci dernière 1 semaine bi. préparation bi mun na amee faay ci biir géew bi mooy liggéey lépp ba mu ne cocc ñëw ba ci biir géew bi moo du bëri loo ko lu ko neex luñ ko santul. lu mu préparé wu. loolu yëpp mun na ci am. mais nii may waxee yow nii. ci façon bii mu nekk ci nii mu ñëwee nii nit munul dindi lii Siteu di indi nii. ok. benn mooy mi ngi indi làmb. ñaar mooy bi muy jël avance su Modou Lo bi mu préparé jee Modou Lo bi mu ñëwee ci signature xam nañ ne mi ngi liggéeyu lu daan Modou Lo. loolu jarul naxante. waaw dëgg la. gars yi dañ fiy nekk nag des fois ay maas du dooleeg maas du léeg waaye doole ci biir maas lay nekk. doole ci biir maas lay nekk dëgg la. jarul laaj de. ay millions kenn du ko def ci poos bu bët. déedéet. doole ci maas lay nekk. te yaakaar naa ne Siteu aussi du dem Amérique di liggéey te liggéeyul loo xamante ni nii moo war a daan Modou Lo yabeewul noonu ay supporter am. Modou Mbaye. daa la wax li waa ji waxoon. góor bu matee 100 kilos. bu ragalul lu mu bëgg a def waru koo të. dëgg la Petafa Gueye wax na ko. waaw léegi nag dama lay waxal ne la. bëre jafewul. aajawul mën lu bëri. ñeenti kele yu dëgër boo ko amee. am ñaan gu doy tey entraîné mun ngaa def lu ne ci làmb guy gi daa yenu ba tabax kër. maa la wax lii dëgg la. guy gi bi mu tabaxee kër la doog a def beneen action far yàlla réussiral ko mooy mbot ba mu mbot Siteu waaye ciment beeg fer beeg béton bi yëpp guy gi ci yanu la ko amee. bi muy peinture la indi beneen kele. la indi beneen kele ba mu tuxoo ba xel mi dal. la ne xaaral fi lu ñëw yàlla la. te doon lu ñëw baax waaw. nii ñu nekk nii ku la ne. Siteu parewul pour daan Modou wala parewul pour bëri Modou Lo da lay nax. billaahi. dégg naa xam-xam. bëgg naa bu mbër yi di wax nii yéen bàyyi xel li ñuy wax quoi. parce que man à chaque fois bu ma dégloo mbër mu wax. li muy wax à chaque fois mi ngi ci biir combat bi ñuy suivre ji. démb Mapol wax na ko tey mobile waxaat na ko. dañu bàyyi xel li champion yi di wax. Modou Siteu instant bi fi mu nekk nii lenn rek moo ko mën a xañ làmb ji nii ci li may gis nii. tapote leen live bi s'il vous plaît tapote leen s'il vous plaît. ci direction bii mu nekk nii. bu ci amul blessure bu mu sooxaale forcé ko bëri ci ndax combat royal lay bëri. direction bii mu nekk nii. bu amul faayu entraînement ci dernière semaine bi wala ay voyage yu bëri sonal ko àll bi ci dernière semaine làmb bi. waaw. wala. mu ñëw combat bi romb mi-temps. Modou yóbbu ko ci ndoxtu bu ko neexul bëriloo ko ci ndoxtu bu ko neexul. nii may waxee ak yow nii Siteu daa toog ci làmb waxuma nag daa toog ci victoire am. mais Siteu daa toog ci làmb bi bëreeg Modou. Siteu ngeen doole bi bëreeg Modou Lo Siteu ngeen gemb lu bëreeg Modou Lo Siteu mi ngeeg staff bu bëreeg Modou Lo. nii ci préparation Siteu mi ngeeg mental bu bëreeg Modou Lo. lii may waxee yow nii. te làmb mobile mental. làmb mental. c'est-à-dire nag lenn rek moo sonal gars yi mooy des fois. dañuy analyser Modou ba Siteu day mujj néew seeni bët. waaw te ba pare sax làmb ji nag moom xama dañoo jël sax atu yëpp. jox ko Modou xam nga maa ngi gis bon dama koy wax supporteru Modou Lo yi laa koy wax quoi maa ngi gis supporteru Modou Lo yi ku am benn analyse ci Modou Lo ñu am na ñu waxee mais gars yi dañuy waxante dëgg quoi mobile dañuy waxtaan. tey combat Modou Lo ak Siteu bu dee dañoo jël atu yëpp ñu jox ko Modou Lo ñëw bëri ak Siteu daan ko est-ce que combat bi dina saf xorom. waaw bu boobaa ñu bañ a jubilé rek. mais léegi Siteu il faut que Siteu mën a am valeur. ci kanamu Modou pour bu ko Modou daanee Modou ñu xam ne champion la Modou daan parce que Modou bu daanee Siteu dëgg la moo ko mën mais ki muy daan mu mën a am argument bi mu ko indil. ñu xam ne Siteu mi ñëwul toog di yaafuus ba ñu daan ko dafa indi tey li nit ñi doon wax ci moom indaale na ko. loolu lu am solo la. xam nga sànq dégg naa sax gaan bi naan Siteu forme bi du ko sonal parce que bëree na ko ak Lac de Guiers numéro 2. Modou Mbaye buñ jaawale Siteu forme bi miin na ko léegi parce que da cee yàgg. Siteu combat ko Papa Sow bi yàqu la ëppoon ko contre Lac de Guiers 2. waaw combat bi yàqu waaw. boobu la Siteu gënoon a regg ka lii. bi làmb ji di yàqu muy fecc noonu ci digg géew boobu la Siteu gënoon a regg. beneen bi ci topp Siteu taay bi mu am. mun a gu fee jël poids bu koy teree bëre wala poids bu koy teree daw wala dara. doomu aadama surtout ñun Sénégalais ñun ñoo bëgg di am limite.
mais bala nga xam ne nit ki amul limite loo nekk nga toll ci situation am beneen pexe. Modou Mbaye gis nga tey entraînement buñ la jàppoon nga daw ba ne sonn naa fi ne bu may yëngatuwaat di dee tëdd ŋaang xam nga kañ ngay xam ne sonnoo. boo geesoon gis gaynde rek cee am nga daw loo li nga dawoon. bilaay dëgg la nga xam ne sonnoo woon c'est vrai. da ngay daw loo li nga dawoon nit amul limite. nit amul limite moo tax gars yi comme macha allah gars yi kon loolu lu am solo la man dama koy faral sax di dégg ci sport bi léeg-léeg ma dem entraîner bay bëgg a dee sama coach ne ma moo il faut que des fois ngay dépasser say limites. limiter sa bopp fii c'est vrai. c'est vrai maanaam Siteu fii mu toll nii. dama lay waxal ne la fi mbër daan toll di të. Siteu toll na. waaw. at yi mu toll la mbër daan tële ci poids bi mu toll ci la mbër ñi tëyee woon ci fii mu toll ci coowal làmb fi la mbër yi tëyee woon. ku la wax ne Siteu mënul war Modou Lo da lay nax. ku la wax ne Siteu mënut a toog ci dënn Modou Lo bi da lay nax. bien vrai que nag Modou mun naa dóor Siteu ba lekk ko ci digg géew bi ndax Modou moom dama lay wax ne la lu mu def bettul kenn. Modou capable na lu ne. Modou capable na Modou Lo boykaa la lu mu def bett ñu. xaaral ma jël Cheikh le Pro. kaay tapote leen live bi mu yéeg ci kaw Cheikh le Pro dégg nga li mobile wax dégg nga xalaat bi yow lu ciy sa xalaat Cheikh loo wax Cheikh le Pro ana nga xanaa nekk ko fi bu dee Cheikh le Pro nekk fi ma amay seen ñëw amasi seen ñëwal amasi seen dugal. maa ngi fi Modou Mbaye. Cheikh le Pro ñëwal maa lay bëggee. Modou. wallahi ñu ngi lay dégg bu baax. Modou Mbaye. yow rek laay siiwal yàlla xam na ko. yaa baax. Modou Mbaye. Cheikh. daa am ñaar lu ma la bëgg a wax. waaw. maa lay dégg. man même ba ma lim Cheikh ba tey men mbër laa masa am sama àddina. muy kan. yaa ngi may dégg. muy Modou Lo. ndeysaan. depuis bi may am 5 ans. ba tey laa koy bëgg parce que Cheikhul Khadim yàlla ma tiim. wallahi. Cheikh yow ban année la. yaa ngi ci ñaata man am naa 22 ans. Cheikh yow booy nga. 2002 laa juddu. 2002 Cheikh yow bi ñuy zibilé Sénégal France zibilé woo Cheikh booy. oh. déggoo lu ma la wax. booy bi Henri Camara di talanaat bal bi kii déggal bi Pape Thiaw di talanaat bal bi booy boobu booy da ngay maar. bi Pape Thiaw di talanaat bal bi Henri Camara di ko yóbbu Sénégal Suède. booy fekkee woo zibilé boobu. waaw Modou Mbaye yaa ngi def booy bi li sam papa di bañ de. nee na mag boo ko waxee xam-xam bu ko dépasse da lay wax lu jiitu sa jur. bu ko defee doo toom. Siteu. dëgg la mu jam ñaajo mbër mu see bëre combat royal. dëgg naa dëgg. te mbër ya fa jóge yëpp dañoo gënoon a mat Siteu gënoon ko lépp. waaw bokk ci benn population bokk benn ful bu ñu doon dégager. mais Siteu bi mu ñëwee ban intelligence la utiliser. lan la comprendre lu gars yi comprendre lan la Siteu teel a seen lu gars yi seenul lan la Siteu teel a teg bëtam lu gars yi tegul seen bët ba tey mu demee nii mu demee. ku koy wax mérite wala lii comprendre non. mobile yaa ngi wax lu garaaw. parce que Siteu bon bref quoi yaa ngi wax lu garaaw bopp bi quoi parce que li mu comprendre ba tax moom mu focus ci lii. xam nga dafa am ñoo xam ne dañ juddoo Dakar loolu tax ñu dëkk fa. am ñoo xam ne seen papa am kër Dakar moo tax ñu dëkk fa. waaw. loolu mënuñu si dara mais am ñoo xamante ne dañoo war a dëkk Dakar. dëgg la moo tax ñu dëkk fa mais daa am ñoo xam ne dañoo mën a dëkk Dakar te Dakar duñ fa war a dëkk dañ fay mën a dëkk Siteu daa mën a dëkk Dakar. moo indi yi ñuy wax. dama lay wax ne la lii muy bëreeg Modou Lo nii mayuñu ko sens tëbaluñ ko xàcc wuñ teg fee defuñu ko lenn Siteu li muy bëreeg Modou Lo yi force la. mérite la moo ko liggéey xam nga la mooy wax ji. xam nga la mooy may sens mooy nga xool mbër moo xam ne egsiwul nga bëgg koo may sens. Siteu kase bi Modou di bëre lay bëre Siteu li ñu koy fay mënutoo dem di ko booleeg ñi mu bokkal génération c'est impossible. kase Siteu mbër mu ndaw mënut a préparé Siteu mbër mu mag rek ko mën a préparé.
ni muy def stade mbër mu ndaw mënut a bëreeg Siteu mbër mu mag rek a mën a bëreeg moom. làmb nag lii mooy tax nga bàyyi fi say morom. mooy da ngay ñëw ëpp leen kàttan ba ñëpp xam ne kii mënut a bëreeg ñii duñ ko daan ñu jëlee la foofu. ñu dem dëgg la. wa ilaa nga ñëw di fayeeku kase boo xamante ne amul ci niveau bi nga nekk. faaw ñu yóbbu la kase bi ngay fayeeku ci niveau bi mam. mbaa nga ñëw bëre daan ñëpp. bàyyi fa ñëpp dem lamb liiroo nga fay jëlee ay nit. dëgg la lu leer ngay wax lamb moom lamb heure bu taxawee ay adversaire leen boole mbaa coow li boole leen mbaa xaalis boole leen. xaalisa leen boole dañuy bëri force li taxawal ay lamb leneen xewul. li ñu wax ci doole dégg na conclusion biñ ci tiré que yow Siteu fi mu toll nii ci wàllu doole mi ngeek lu daan Modou Lo parce que loolu lay pare loolu la préparé. waaw loolu laa jàppagum ci say wax. waaw mooy li comme ñoom Mor di wax nii rek kane moom daa war a gën a licite ba nga xamante ne nii maanaam boo ko bettoon ci làmb ji sax laaj ko numéro nitam bi mu bàyyi koñ ba mu ne defal 77 nangam ak nangam. ñoom foofu la ñuy waxee quoi. mais encore une fois ma dellu si waat ci li ñuy wax kane. làmb yëfu ngar mi la yëfu njàmbaar la. gis nga yëfu xas-xas loola. nit ki nag day licite ci li mu war a def. mais am na foo xam ne buñ fa tollee ci làmb ngay xool kanamu nit ki mënoo gis licite parce que loolu yëfu njàmbaar la. Modou Mbaye góor buñ demee ci xare te du soppeeku ba ñim àndal dootuñu ko xàmmee rek matul góor. matul góor dëgg la. góor daa war di soppeeku. Modou nit ku licite la mais signature bi passé am na benn photo booy gis gars yi di dugal ñi mu àndal dem nañ ba am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci siis ñu ngi koy def siin di ko beesee te Modou mbër mu mag la. mais yëfu jàmbaar la bu xas-xas lool. Modou bi dem bay jóg naan Siteu maa la gën a xotteeku fuuf. boobu commencé na. boobu làmb boobu nag ñu ngi dugg ci yëfu njàmbaar. léegi boobu ku xamul da nga naan non Modou warul yegg fii Modou mbër mu mag la daa war a gën a calme daa war a gën a kii non foofu nit du fa calme. yëfu garmi la. ñi nga àndal ak si nag affaire bi toll na ci xas-xas loo affaire bi toll na ci fenn sidi di yeewu kanam yi commencé di sens ñuy gis leneen. li nekk ci xol yi commencé génn li yéene bi di nga koy wax. mbër buñ koy tuusal da ngay gis départ bi mu commencé di ree mais am na fu galañ gi di toll da ngay gis mu fëgg dënnam daw xataraayu yuuxu da nga naan ko lisik la mais foofu doo fa lisik. as góor kenn du ko kañ. foofu la rek mais si daa ngi ci de. bu baax. mais nag waaw des fois ñu dugg ci level boobu des fois ñu soppeeku tuuti am na nu mel. dëgg la am suñu bataraayu. Amadou Balde Pakaay Mbaye moo koy tëggal bi muy xale ba fii mu toll contre Malick Niang am na benn instant bi Ama si geexool ko Pakaay daa jóg cool mi daw. waaw yow mii bàyyi ma yow mii rek say combat am na combat yooyu bàqu jub si géwél bi man mii taxaw ci ginnaaw géwél bi damay tiit ndax ni ngay xulee koo rek. waaw yëpp parce que yëfu garmi la day toll foo xamante ne nii. yéen ñëppay soppeeku. waaw day toll foo xam ne waaw gars yi dañuy soppeeku dëgg mais booy bi naan ma mobile mayga booy bi kii amul benn respect barke sëñ Touba. te yaa ngi def mais mobile yaa mayga bi lu ci xew. non booy bi mi ngi def lu ñaaw. te li muy def nii ñi falu ci réew mi bugguñu ko. lii bokk na ci déformation. mais yaa mayga bi lu fa xew. non mayga yàlla moo dogal mu doon loo xam ne sama nattu la man xaw ma lan la mais nit doo ko topp ba mu sës. dëgg la. te Modou Mbaye xam nga mayga nag lu ma maîtriser la moo tax bu ma gisee gars yi ku ne di dugal ñoom Fadam naan mayga ba mu ne nii ba mu ne naan. ma ne ko Fadam wax ma mayga noo koy testé bu may wax ay waxu dof ma ne ko xamoo mayga mu ne ma nu ñuy testé mayga ma ne ko mayga boo dugat da ngay xool ruq bi pool bi nekk. maanaam miir ba bu niinul ba nga xam ne boo ci wéeroo mu téye la comme kolu ginax génnal mayga boobu neexul. dégg kooku du mayga dégg naa dégg mayga. voilà man maay wax ak yow. Modou Mbaye mayga li muy jaay mun ngaa dem jënd lépp jënd pombiteer jënd soble jënd poobar jënd meew jënd lépp dem sa kër boo ko toggee doo am mayga. déedéet. ci sant bala. déedéet mayga. léegi nag ku jot doon mayga mais mayga Touré la daan sant. mais mayga yàq avec valeur maay wax ak yow. yow mooy mayga. waaw yow loolu sama yëf la loolu lu ma xam la man sama jabar sax bu ma musaana mer daf may dem jëndali mayga. mais ba pare mobile kii am na ko koy commentaire salte bi ci mayga tax ma bëgg mayga man. dama lay wax ne la mayga dañ koy testé da ngay dugg ne ko mayga may ma sa cas mu ne tëreet benn trace soble sànni ci diwlin yi nga dégg cas sama xol bi mel na frigo. may ma sa cas. mobile damaa dëkk ak ay nit fii nii
bu ko defee danaan bu ko defee day yóotu benn trace frite wala benn trace soble rek daal di koy sànni ci deuxième pool ba nga dégg diw gën a cas ma xool ba mel ne woon ko mboot. mobile man dama gars yi ñu ngi wax sànq ba tey ci man dem aussi yaa ngi wax ci man mais man damay wax si yow parce que yow daanaka yéen ñoo dugg yéen ñoo seexandoo ci làmb quoi ngeen nekk sumay frère daanaka seen carrière yéen ñi ci ëpp mobile seetaan naa sa combat mbapat yi ak général bi ngay daan général mbapat stade Parcelles. stade Parcelles général bu Fass. général bu Fass fekk général daan Vandam nii. pare mu dem jóge stade ñëw foofu direct. daa daan Vandam arène jóge stade jubal si foofu mbapat ma direct. maalo. waaw ñu ñëw nga bëre ak général nga daan ko mbapat mais bon boobu ak léegi. dañoo gis booy yu am ambition quoi booy yu bëgg li ñuy def mu jaral leen seen live bon ngeen dem nag ba xam valeuru li ngeen di def xam nga nit mobile mi ngi ci mbir di ko def te xamul valeuru li muy def mais yéen ñi nga xamante ne yéen a ci mujjee doon ay booy da ngeen a xam valeur bi parce que am na fu mu leen yóbbu mobile mu jug jël avion dem parce que loolu làmb moo ko may mais bi la ko làmb mayee ba pare da nga ko valoriser xam ko di défendre làmb di xeex ndax làmb di coow ndax làmb di def lu ne ndax làmb dëgg la loolu nag dafa yombul ci ñi nga xamante ci mbir Sénégal loolu yombu ci woon ay xale nekk ci benn mbir xam valeur bi ba pare di ko doxal CNG bu dee daf laa aj yow fii lañ koy wax fii nii CNG aj na làmb te ñoom loolu noonu ñu def noonu aj boobu noonu ñu la aj képp kuy acteuru làmb taxaw nga ci nga wax ci képp kuy acteuru làmb taxaw nga ci nga yëkkati ci kàddu amaana ñoom seen ñàkk dégg ak li leen fi war a jëlee sax amaana moo tax ñoom ñu téye sa aj boobu ba léegi nekk ci loolu. dégg nga wax bi mais daal loo ci mën a dégg loo ci mën a xamal ni acteuru làmb nga yow boo bëree bu waroo bàyyi làmb boo bëreewul waroo bàyyi làmb yow. te noonu lay demee bu soobee yàlla. parce que da ngay doxal làmb te xam nañ ne noonu lay demee bu neexee yàlla maa lay bëggee xarit.